bismillahi irrahmani irrahim an abi dharrin jëlee nañ ci Abou Dhar radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko qaala mu ne qaala linnabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonentu yal na yàlla saxal xéewalam ak muccam ci moom wax na ma laa taxqiranna bul xeeb mukk noonu tawkiit saqiila la laa taxqiranna bul xeeb mukk min almaarufi ci mbaax min almaarufi ci luñ xam min almaarufi ci njëkk min almaarufi ci teraanga min almaarufi ci jëf ju baax cheyan dara walaw an talqaa donte amoo lu dul nga dajeeg axaaka sa mbokk bi wajhin ak kanam taliqin gay aju boyu taliqin gay aji rafet taliqin gay aji muuñ taliqin gay aji ubbeku su dee amoo lu dul xool sa mbokk dajeeg moom ubbil ko sa kanam dugal ga ngay dugal mbégte ci xolam ci ubbi gi nga ko ubbil sa kanam bu dee loolu rekk nga am bu ko xeeb def ko maanaam loo mën ci njëkk bu ko xeeb bu ko xaar defal li nga mën yépp joxe li nga am yépp te mën koo joxe su dee ne amuloo loo joxe lu dul ne kanam nga mën a ubbi bul xeeb loolu ndax loolu mooy buntu yiw yépp rawaahu muslim hadis jàng ci muslim yal nañu yàlla may yàlla yaa rabbi may ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu jikkoy yonent bi alayhi salaatu wassalaam sallallahu ala sayyidina muhammadin ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim bismillahi arrahmani arrahim